أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الخلق أعني به محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki waar Parba asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. seen mbokk la seen doom seen taalibe Jabel ibn Salih Njaay caatu rahmatullahi la koor ak rakki Ajaa Daba Ñaŋ fa tabaarakallah. ñu ñëwaat ak yéen comme niñ koy defee diggante altine talaata àllarba bu nekk seen yóbbalu bés bi ci thème boobu ñu joxoon suñu technicien yi kii di xaaji Bira ak xaaji Malick Ndiaye. ñu ñëw ak yéen ci deuxième partie bi yi nga xam ni mooy gis-gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne comme leeral moom tegg tuuma la. fi suñu pap xaaji Mortala Ndiaye nekk moom mi ngi nekk Ouagadougou di capitalu Burkina Faso. man maa ngi nekk dëkk bu ñuy wax Jàppaga maak sama pap xaaji Mortala ñi ngi sore lu toll ni 450 kilomètres. pap Amina ak ñeen Aana Ndiaye yéen ñi may jël suuf ni daal ba pap Mortala am na connexion tey amoo connexion ma xamal leen man ak sama pap xaaji Mortala 450 kilomètres la ñu sore. man maa ngi ci côté frontière u Bénin ba fa tabarakallah. lay ndeysaan nii de la demee ñu toll ni 1h du matin jot na fii ni ñëpp tëdd nañu waaye sañutuma nelaw ndax ajaratu Coro Sow fa tabarakallah. ajaratu Daba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñuy wax benn xaddis bu doy waar ndeysaan. yonent bi nee na yéen waa Parba waaw ñëpp na tekk di ko déglu mu ne yéen waa Parba ñu ne mun a kuunu fi dunya adyaafan ndeysaan mu ne na ngeen nekk ci àdduna bi comme ay gan. allahu akbar ku ne xam na ne gan kay ku mu seet si du fa yàgg. waaw gan ku mu seet si du fa yàgg. waaw kuunu fi dunya adyaafan yonent bi nee na yéen waa Parba na ngeen nekk ci àdduna bi comme ay gan. waaw comme ay gan gan moom bu teggee saagam bu ne xamal ne dina yabaat saagam dem. wallaay ndeysaan kon ñun ñëpp nañu jàpp na ay gan lañ ci àdduna. waaw waaw fi mu toll ni ajaratu Coro Sow ndeysaan nag ràcc na moom toog yaakaar na moom fi lay nekk ba abadan ndeysaan. waaw ko gisee rek muy tagalu defar du xale-xale ak moovam bu yàgg bii fa tabaarakallah. du noonu ajaratu Coro Sow du noonu nag dëgg yàlla. wax dëgg yàlla ñu ngi lay ñaanal nag téeméeri at ak fukk ak juróom-ñaar wala lu ko fa tabaarakallah waaye nag waaw ndeysaan tabaarakallah ndeysaan. moo tax yonent bi nee na kuunu fi dunya adyaafan na ngeen nekk ci àdduna bi jàpp na ay gan leen na ngeen jël seen bopp xam na ay gan lay ndeysaan. ñu ne ko léegi kon amuñ kër fii mu ne wattaxizu masaajida buyuutan na ngeen jàpp jumaa yi ak xabru yi ñuy seen kër. allahu akbar kon comme ay gan lañ fan lañu war a dal mu ne na ngeen jàpp jumaa yi muy seen kër liñ bëgg a wax foofu nag mooy tôt ou tard ku mujj ci jumaa ji la lay jëmee. waaw lay ndeysaan soxna Kor wallahi ku fi jógee bu ne ca jumaa ji la lay jëmee. waaw moo tax kon teel leen a jàpp jumaa yi muy seeni kër. waaw soxna Daba mbaa yëg nga benn mbir lan moo waral liir bu juddoo ñu nodd ca nopp ndeyjoor ba li xam ca nopp càmmooy ba te kenn du julli te yëg nga ne foo mos a déggee noddu dégg li xam julli moo ca topp waa lu tax foofu ñu noddu ca nopp ndeyjoor ba nopp li xam ca nopp càmmooy ba te kenn julliwut. kon kañ la ñuy julli soxna Ana kon nga war a poser question waaw lu waral liir bi bu mu juddoo. waaw lu waral liir ba mu juddoo ndeysaan ñu nodd ca nopp ndeyjoor ba li xam ca nopp càmmooy ba pare kenn julliwut. waaye ndeysaan keroog bis bi ñu tëralee Jabel ibn Salih Njaay ca kanamu jumaa ja imam ba taxaw ca kanam mbaa yëg nga ne imam bu kenn du nodd bés booba
ndax noddoon nañ mbaa yëg nga ne boobaa kenn du liqaam ndax liqaamoon nañ ba pare waaw kon keroog lu ci topp julli rek moo ci topp wallaay julli rek moo ci topp fa tabaarakallah ndeysaan xool leen loolu ndeke liir bi mu nekkee gane àdduna ñu nodd ca nopp ndeyjaar ba Ana Njaay nekk liir bu tooy xepp ndeysaan ñu nodd ca nopp ndeyjoor ba liqaam ca nopp càmmoo bi da tuddee nañ ko Ana Njaay kenn julliwut liir bu nekk noonu lañu la defal waaw léegi kañ la ñuy jullee nag ëllëg buñ tëralee la ci buntu jumaa ji ba papa Amman Njaay tiim la wala ba papa Xaaji Maalik Maodo ndeysaan tiim la war laa jullee waaw boobaa ki doo dégg nodd doo dégg li xam parce que defoon nañ ko ba pare kon lu des léegi jullee gi moo des waaw moo tax yonent bi ne wa taxazoo masaajida buyuutan kon da ngeen jàpp jàkk yi mu nekk seeni kër ndax gan rek ngeen ci àdduna bi yonent bi ne waksiroo tafakkura wal bukaa nee na ngeen bëri lu ngeen di xalaat jooy di xalaat àdduna di bëri lu ngeen di jooy te moytu li ngeen di reetaan waaw da leen moytu li ngeen di reetaan ndax bis buñ la tëralee wallaay da nga ba nga war a ngéej bëri looy jooy waaw buñ la tëralee ci buntu jumaa ji da nga xam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne àdduna bi li muy neex neex xalaat leen bés dina ñëw ñu tëral leen ci jumaa ja kon teel leen a jàpp jumaa yi fa tabaarakallaa muy kër xaaji Pape Amina mbaa yëg nga ne keroog buñ tëralee Jabel Njaay ba imam tim ko xam nga lan lay wax soxna kor ko keroog imam bi bis bu téemee néew war koo jullee ndeysaan xam nga keroog lu muy wax ndeysaan keroog loolu lañu waxoon keroog bi ñu tiimee suñu papa suñu maam Soose Njaay imam bi keroog bi mu tiimee xaaji Abdoulaye Si Dabax lii la waxoon imam bi keroog bi mu tiimee soxna Maram ndeysaan mu suñu yaay Lobe Njaay lii la waxoon imam bi keroog bi mu tiimee Seydil Hadji Malick lii la waxoon imam bi keroog bi mu tiimee Cheikh Ahmadou Bamba lii la waxoon imam bi keroog bi mu tiimee Papa Mor Wuli Njaay lii la waxoon imam bi nee na ndeysaan aji ndax waaj soxlaatu turam imam bi nee na allahuma yow yàlla innahu waa ji tëdd ndeysaan xoolal li mu jëfandikoo waxul turam de du jaar fa ci turam imam sax léegi soxlaatu tur waa ji moo xam ministre la moo xam député la moo xam sëriñ la amatul benn grade ci kanamu yàlla imam bi jaaxle nee na yow yàlla innahu waa ji tëdd abdu ko sa jaam la de ay waay waxatul ministre la waxatul député la waxatul sëriñ la def na sa jaam la keroog garaatu jaam la koy takkal ñëpp na tekk di déglu imam baa ngay wax ak néew bi di wax ak yàlla yamu ci de wam nu ab dikka kii tamit sa doomi jaam la de nekkul jaam rek yem ci waaye ka ko jurit jaam la wam nu ummatika tey yow tamit jàppal ne ki ko yaayam jaam la papam jaam la moom jaam la isal yàlla ne imam maa ngi lay déglu yow laay déglu anta yow yàlla xalaat taxu yaa ko bind de isal war a sax taxu yaa ko xéewale de député bi mu nekkoon yaa ko def ministre bi mu nekkoon yaa ko def borom alal ji mu nekkoon yaa ko def sëriñ bi mu nekkoon yaa ko def kon yàlla kii lépp lu mu amoon ci àdduna yaa ko def yàlla na wa anta amatewu yow yàlla ni nga ko bindee ba pare dina waaw xéewale ko pare yàlla kenn rey ko ku may yow di yaa ko rey de yow rek yaa mën a rey de kon yaa ko rey nii yaa ko tëral nii waaw te yow yàlla wa anta tuhyihi mbaa yëngal ëllëg yaa koy dekkil yàlla na d'accord maa ngi lay déglu imam wa anta aalamu bi sirri te yàlla yow rek yaa xam lim nëbb wa alaani ak lim doon def ci feeñ waaw isa Pape Amina Jabel Njaay bu amee cor di njaaloo ci àll bi yàlla bu ma tiimee ëllëg danaan yàlla Jabel lam doon def di ko nëbb yàlla yow de yaa ko gën a xam ndeysaan wa anta aalamu bi sirrihi lii lay wax ak imam bi lii lay wax ak néew bi yàlla na ko dëgg la de Jabel bu bonoon lu nekk mu ko daan def dañ ko nëbb wallahi yàlla yow xam nga ko man day xaw ma waaye yow yàlla xam nga ko yàlla na ko wax nga dëgg de kon léegi lenn kay moo fi nekk yow yàlla ji'naaka shufa'an lahu fa shafa'na fii ñu ngi ñëw ngir wuutu ngir nga ràmb ko yàlla na nga ko jéggal yow yàlla inna nastajiiru bi hablika ñu ngi ñëw di sàkku ci yow xettal
ndax yow ko xettali mu xettali ko yërëm mu yërëm ko jéggal mu jéggal kon yàlla jéggal ko allahu akbar isa pap amina waa ji keroog bu tiimee jabel njaay ndeysaan lii lay imaam bi di ñaan du ñaan kenn ku may yàlla suñu borom bés bi jar na xalaat bés bi jar na xalaat moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kon na ngeen jàpp adduna bi mu nekk lan mu nekk ay ngeen nekk ci ay gan waaye na ngeen jàpp jàkka yi mu nekk kër yonent bi nee na wa tabnuuna maa laa taskunuun ngeen di tabax loo xam ne du ngeen ci dëkk lu ngeen koy doyee kër yu bëri ku nekk di ëppalante pap amina foo dem am na fa terrain ndeysaan yaakaar na moo ci nekk ab lakor foo dem am na fa terrain ndeysaan di tabax di teg yonent bi nee na wa tabnuuna maa laa taskunuun ndax da ngeen di tabax lu ngeen du dëkk est-ce que jar na ko est-ce que jar na ko ndeysaan mu ne wa tajma'uuna maa laa taakuluun waa ndax da ngeen di dajale lu ngeen du lekk ajaratu coro sow ndeysaan yor sërëm rek lu ñu ko jox mu fas denc waaw soo demee néegam ci ruq ba am na fu mu denc benn waxande depuis 1900 nangam xaalis bu ko nit jox dugal na ko fa denc ndeysaan dajale rek wa tajma'uuna maa laa taakuluun buri ñang ba ma xamee buri ñang ba léegi mi ngi dajale waaw di dajale rek ndeysaan ndey ñang di dajale rek waaw ba kañ wa tajma'uuna maa laa taakuluun la ngeen am bokk leen ko jaamu yàlla yi jox leen ko jaamu yàlla yi waaw adduna bi saxul de yéen a ngi dajale loo xam ne wallahi du ngeen ko lekk wa tajma'uuna maa laa taakuluun waaw compte yaa ngi fees yéen a ngi topp fu de ngeen tijji compte fu ne rek ngeen tijji compte Pape Amina foo dem am na fa compte waaw Abdou Lakor foo dem am na fa compte di ndamu nag naan sama compte tel waaw sama kii nangam atajma'uuna maa laa taakuluun waaw yow mu leen ci de wa tu'ammiluuna maa laa tudrikuun topp di mébét rek waaw su ma defee lii sama projet tel kay yonent bi ne waa baax na waaw yonent bi ne baax na suba kay nangam suba kay war naa def lii yonent bi ne baax na mais ni yéene moom dund ki mais ni yéene moom adduna bi waaw nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi kon fa tabaarkalla ñu ngi wàcc suñu kàddu fii ndax guddi na xam naa bu subaak jàmm insha allah ay mbokk yi ànd rek a neex ñu fa daan jàmm assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu